kon diggante Israël ak waa Hamas guerre baa ngay wéy situation bi itam wéy di critiquer ci ñaari wàll yëpp fi mu ne nii nag xiif bi nga xam ne moom la askanu Bande Gaza nekke moo ëlëm adduna bi yëpp rawatina nag Amérique yi nga xam ne lu waa Israël def rek ñooñu ko jàppale waaye ñoom dañoo menacé Israël ni leen léegi leen rekkee mën a nekk da ngeen di bàyyi avion aide humanitaire yi dugg ci biir Bande Gaza dimbali askan wi wala ñu dakkal ñun niñ leen doon dimbalee ci wàllum arme ultimatum la Amérique jox waa Israël ni leen il faut ngeen fexe ba wut ay warab yu siir ngir askan wi dafa dem di làqatu ji benn ngoog ñaaral ba itam ñi nga xam ne di ngeen leen a dàq fitnaa leen ba ñu dem nekk ca wetu géej ga te hiver baa ngi ñëw tàng sedd bu ñëw ñu xaw a alku faaw ngeen fexe ba ñu demaat ci ba nekk ci beneen barab bu leen gën a favorable ci seen dund ñettal ba itam mooy faaw ngeen bàyyi avion camion aide humanitaire kon di dugg mooy da ngeen tijji beneen barrage xam nga dafa am ay yoon yoo xam ne ci la ñuy duggee 4 la woon ñu leen faaw ngeen yokk actuellement nag am na ca lool Israël mel na ne kon menace bi am na lu mu ca dégg ba tàmbali ko def waaye defut lépp respecté wu ko de crise alimentaire à Gaza c'est grave crise ba fa am jamono ji dafa gën di doy waar ci image yi ni nga ko gisee noonu la demee gis nga bu ñuy séddale aw ñam boo gisee askanu Bande Gaza ni ñu koy xëccoo da nga naan ndax lii mën naa am ci àddina ay nit di ko dund lu ëpp 2 millions ñoo dëkk ca Bande Gaza waaye insécurité alimentaire bu grave la ñuy dund représentant permanent de la Russie auprès de l'ONU moo ko wax représentant permanent de la Russie auprès de l'ONU moo ko wax mi ngi nag wéy di ñaawlu intensification baral wala boog taral gi nga xam ne Israël mi ngi wéy di ko taral crise bi opération militaire yi muy def di fitnaal askan wa Israël dafa tànn xiifal askanu Bande Gaza ñu faatu ak itam di leen bombardé maam dafa ne Israël nga xam ne léegi askan wa ñaar la ñu am tànn benn toog fi barab ba xiif maam di toog fi barab ndaxub xiif ba dee wala nga nekk fenn jéem a dund bomb yi faat la ñaar yi la askan di dund lii mooy dafa am tax nag Amérique fëgg ci taabal ji ne faaw Israël dellu ginnaaw wut ay pexe te mooy fexe daal ba ubbi yoon yi aide humanitaire bi dugg démb 35 camions dugg nañ bi Bande Gaza waaye loolu day mel ne ak géej nga toq ca nga maanaam nga tànk ca kopp képp la situation bi nga xam ne moom la ñu dund foofee ànd ak loolu yëpp Israël a ngay wéy di leen faat sur les dernières 24 heures armée Israël def na juróom-ñaari massacre ca Bande Gaza juróom-ñaari massacre muy juróom-ñaari ñaawteef yoo xam ne la mu jur mooy 47 martyrs ñeent fukk ak juróom-ñaar yu faatu 182 blessés fukk wala boog téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar yoo xam ne am nañu ay gaañu-gaañu ñu yóbbu leen ci hôpital sax foofu ñoo gën a wér di hôpital foofa ñoo gën a wér di Washington Post nee na Israël respecté wut li nga xam ne moom la ko américains yi sàkk woon ngir nag mu gën a xoolaat dundinu askanu Bande Gaza Washington nee na Israël respecté wut li ko Amérique waxoon Amérique ne woon na ko nag boo ko respecté wut ñu dakkal li nga xam ne moom lañ la doon jox ci wàllum arme ndax nag fi ne mbir bi dafa ëpp ba tey auditeurs yi moo xam ne ko jàpp leen suba ak tey jii rek àllarba ak tey jii fukki nit ak ñett faatu nañu ndax bombardement yu Israël tey suba tey jii rek ñenn ñi ña nga faatoo ca noor ba bët gànnaar ba Israël kon ma nga cee ñaaw téefoo mu nekk rek ba léegi dellu ci ginnaaw benn yoon ci jamono jooju itam waa Hamas ñoom ña nga ci seen njàmbaarte ge gis ngeen ñeent ñii ngeen di gis dañ leen a faat ay soldats yu Israël lañu ñeenti soldats yu Israël faatuwaat nañu ca Bande Gaza ñu ngi leen faat ca noor ba bët gànnaar ba waa Hamas ñoo leen faat am na itam yeneen ñetti soldats yoom ay gaañu-gaañu bii yoon ña nga amee gaañu-gaañu ca Liban ñetti soldats yu Israël am nañu ay gaañu-gaañu ca Liban sur les dernières 24 heures foofee ca Liban itam Israël ma nga wéy di fa def lu ko neex di faat askan tey jii rek gis naa benn vidéo boo xam ne ci benn camp de réfugiés la boo xam ne bi ñu ko bombardé mar day taali fekk na ñenn ngi sax jegewuñ ko foofu moom lu fa nekk rek boo xamee dana faatu di lu doy waar. Anthony Blinken secrétaire américain à l'extérieur nag nee na guerre bi nag fi mu ne nii moom dafa war a dakk jot na sëkk nag guerre bi taxaw ndax Israël moom ba muy attaqué guerre bi daa waxoon ne ñaar moo tax muy attaqué guerre bi ñaar nee na moo di fexe ba wàññi doole Hamas te def na ko
ndax ñu bare ñu amoon solo ci ñi nga xam ne kon ñu waa Hamas faat na leen. ñaaral ba itam mooy fexe ba Hamas li mel ne li mu defoon 7 octobre du ko defaat ñaar yi lu ci nekk Israël bu ko bëggoon am na ko doolee Hamas wàññi na ko ndax ñu bari ci ñoom faat na leen seen ay kilifa faat na leen kattanu mën a defaat lañu defoon itam nee na loolu Hamas fi ne mënatu ko kon nag jot na sëkk guerre bi dakk loolu la wax. ab enquête bopp amal nañ ko enquête militaire Yediout Ahronot moo ko xamle kawut see xabaar la gu nekk ca Israël nee na enquête boobee la mu wane mooy bureau bu Netanyahu jot nañu information yu leen di wax ne am na musiba mu leen nar dal yéen waa Israël bàyyi ko ci bande de Gaza ay waxtu laata attaque bi am 7 octobre di am maanaam daal yëgal nañu leen ko ay waxtu laata kon ñuy amal attaque bi moom Benyamin Netanyahu mii daa war a dem wuy ji yoon décembre gi ñu dëdmal prétexte guerre bi nag ci la bëggoon a sukkandiku ngir daal bañ caa dem waaye parquet bu Israël bañ nañu ne daal faw mu ñëw wuy si mbirum corruption la ñu koy toppee xam nga wax naa leen ne leen Benyamin Netanyahu ñaar yii tax na guerre bi moom ku bëgg mu jeex xaw ma ku bëgg mu jeex waaye moom du moom ndax gis ngeen ko bande de Gaza commencé ñuy wax mu beneen guerre ca Liban loolu moom adduna bi ñëpp dëggal nañ ko Benyamin Netanyahu daa préféré guerre bi am maanaam salfaañe sécurité aw askanam ngir mucc ci ñaar mooy wéy di dund di exister politiquement ndax bu guerre bi jeex rek Israël di jóg ci mbiram élection moom bu amaatee mën na faa jaare ñàkk ko ñaara bi itam dafa am jafe-jafe ak yoon léegi nag jafe-jafe ak yoon boobu moom décembre gi ñu ma la war dem wuy ji te nag war naa dem wuy ji léegi nag dafa sàkk woon muddata sahrayni wa nisfu sahr bis waaw dafa sàkk woon ñaari weer daal moom gàtt daal moom ñaari weer wala ñaari weer génn wàll yoo xam ne daa bëggoon ñu muñalaa ko ndax ba guerre bi jeex ngir mu dem wuy ji parquet bi nee ñu déedéet moom kay faaw mu ñëw décembre nag la war a ñëw wuy ji ci kanamu àttekat yi waa yoon foofee kon auditeurs yi Mouhalim Info loolu mooy xabaar yi ñeel diggante Israël ak Hamas